nu ngi sant yàlla di julli ci sayyiduna Muhammad feddali suñ kóoluteef ci Seyxul Xadiim di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla yàggal ko fi mook mbooleem ku lislaam tax a jóg di ziyaara tey ñaanal sunu sang bu baax bii ci biir di Serigne Cheikh Mbacke Madina mook mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi mu fi nekkal ñu ngi nuyu bu baax njabootu borom Darul Moxti gi waaye njabootu maam Cheikh Issa Diène di ziyaara bu baax Serigne Cheikh Bombali Diop mi doon coordonné liggéey bi waaye ak mbooleem bokki taalibe yi fi ne di nuyu Sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan bu baax a baax di koy ñaan yàlla mu gudd fan te wér ndax amal na njariñ yoon wi yàlla na yàlla déggal ko ñu ngi lay ziyaara bu baax te lay bégee Sëñ Amidou di ñaan yàlla guddal sa fante wéral la li nga wax sànq ci suñu jëm rek mooy suñu diggante moom romb na yenn dimension yi kon yàlla na nga fi yàgg te wér te sa yéene yàlla yeggaleel la ko amiin ñu bokk liggéey amiin Samba amiin ñuy gaa yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu àndal bi ñuy ñëw ñu ngi ko waxee sànq suñ Xaadim Fall suñ Basiru Jóob ak suñ Sidi Jóob waaye ak Yuusoo Ndey Njaay ak Nduur di leen ñaanal yàlla ñoom it yàlla na yàlla fay leen ndax bu dee jamono bii ñu toll la ñuy jóg jëm si fii mu mel ni mu mel boo ko arriéré 118 ans kañ fi indi woon war ngaa xalaat ci moom te bi Sëñ Tuubaa ñëwee fii ak tey 118 ans la téeméeri at ak fukk ak juróom-ñett moo toll ci bi Cheikh Amadou Bamba ñëwee ci yéen ak tey ñi ko Sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan waxee barab boo xam ni tàng na barab boo xam ni amatum ndox ab dund yomb fi ndax bay nanguwu fi ca moom fii door a ñëw ba noppi ñi nga xam ni ñoo war a ñëw si yow te ku ciy ñëw am lu muy indaale ñu wutal leen ay gàllankoor maanaam tubaab bi loolu mu doon def li mu si jublu yëpp mooy gàllankoor sëriñ bi rek gàllankoor sëriñ bi la jublu ci wut ay gàllankoor ci ku fi war a ñëw bala ngaa am visa da ngay wane këyitu impôt bi nga fay da ngay wax itinéraire waxuma fi nga jëm de ni ngay jaar parce que programme biñ programme mooy ki woon ci cercle Louga bi li mu wax gouverneur général ba tax lii mën a nekk ñëw ci mën a nekk mooy itinéraire daf ciy bokk bu ci itinéraire bokkee yow ma jóge fa nga jóge jëm ci Sëñ Tuubaa te ñu xam ne fii ngay jaar ñiñ la war a booleel ñu kar la ñoom dañuy taxaw di la xaar rek duñ la wëri loolu waraloon ñuy sàkk koo xam ne ku war a ñëw ci Sëñ Tuubaa da ngay am itinéraire barab sàngam laa jóge barab sàngam laay jaar barab sàngam laay jaar yoon sàngam laay jaar ba yegg ci yéen maanaam ki la war a kar moom dañ koo pare moom pareel ko sa itinéraire mu taxaw war laa xaar kar la pour gàllankoor la rek ci biir am visa bi ak géej gi ngay indil Sëñ Tuubaa sax da ngay wax ni mu toll bu dee ay koppara da nga koy wax bu dee luy dund la da nga koy wax nangami fas la nangami nag la nangami gëléem la looy indil Sëñ Tuubaa rek da nga koy wax da nga koy déclaré ba noppi wax ni tant de jours laa fay def
nga xam ne condition yi ñu dajale ñi ko sëñ Ahmadou Ndiaye waxee condition yi ñu dajale woon pour ñëw ci yéen bu dul woon sëñ Tuubaa du ko jaral ko yàlla sàkk ñëw ci yéen condition yi war a daje ci yow pour nga am visa wu ñëw ci yéen laa wax bu dul woon jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba kenn ku yàlla sàkk la ko jaralu ci jamono boobu waaye mag ñi gis sëñ Tuubaa jaraloon na leen ñu rendi leen ñu defaraat leen ñu dekk ñëwaat ñu ñëw gis ko tolloon na ci ñoom noonu ñoom xool jëmmi sëñ Tuubaa doyoon na leen sëkk léppi àdduna waaw bu leen leeree ni barab sànga bu fa yeggee dinañ fa fekk jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba loo leen tegal mën nañ koo def wax nañ ni jamono boobu dafa dem ba ñoom ñu contrôler ñoom nasaraan beeg ñi mu àndal contrôler ni fayum impôt mi murid yi ngi fay impôt bi normal te lépp bëgg siyaare ji borom Tuubaa la rek maanaam fayum impôt mi daal di tàmbalee dox ba tubaab yi sentir ni murid yi ñoo ngi fay impôt bi te moom bala ngaa dem fay gi liñ ci jublu woon rek mooy gàllankoor waaye mun te gàllankoor bëgg a ñëw giñ bëgg a ñëw ci sëñ Tuubaa waaye xoolal li tax ma ni la bu dul woon sëñ Tuubaa duñ ñëw mooy fi jëm si neexul moom dara lu bakkan moom duñ ko fekk ci yéen ñoom waaw li leen jaral fay impôt bi li leen jaral fay impôt bi ba fay ba tubaab bi sentir ni ñoo ngi fay impôt normal pour mën a dem ci yéen maanaam fi jëm si dara lu bakkan moom amul fi moom daray neex amul ci yéen waaye lii dundal ruu te bu ruu dundee ëpp doole bakkan ñoom ñu sàkku liy dundal ruu sëñ Tuubaa ma ngi koy wax sànq ci oto bi naan wax naa ko fan yi ci benn conférence man yi sëñ Tuubaa dafa xarañee transformé doomu aadama doomu aadama dañ ko programmé ci xiif lekk mar naan tilim fóot gëmmentu nelaw lii lañ programmé doomu aadama bu xiifee fu mu lekkee lay lijjanti bu maree fu mu naanee lay lijjanti bu tilimee fóotlu bu gëmmentoo day dallu sëñ Tuubaa fexe na ba ñi nekkoon fii ci yéen fexe na ba amatuñu ay nelaw lekk du seen problème benn jumtukaay bu nit di soxla ci kaw suuf si sëñ Tuubaa fexe na ba xam ni loo xam ni ci mbirum àdduna la jëm rek sëñ Tuubaa fexe na ba ñiy supprimer ko woon ko ci seen bopp ñi fi nekkoon li muy néew mu bëri ñoom supprimer woon nañ ci seen bopp lépp loo xamante ni lu jëm ci àdduna la maanaam desal lu ñu woon dara àdduna ba tax ñu mujj mu transformer leen soppi leen ay Ahmadou Bamba loolu tubaab bi sax wax nañ ni waaw comme ki nekkoon ci cercle Louga bi wax na gouverneur bi ni ko benn Ahmadou Bamba nga yóbbu woon ci yéen waaye ay Ahmadou Bamba yu bëri fa mujj nekk waaw benn Ahmadou Bamba waaw kenn nga yóbbu woon ci yéen kenn nga yóbbu woon ci yéen yóbbu ko ngir melokaan wa mu mel moom nga ber ko isolé ko nit ñi waaye mboolem kum fa nekkal soppi na la ki nga doon bañ mu bari ki nga doon jëm a gàllankoor moom kum nekkal foofa rek soppi na la am Ahmadou Bamba soppi na la am Ahmadou Bamba nag mooy ci dundinam ci bëgg yàllaam ci jox yàllaam léppam ci bañ a desalal adduna dara ci dox jëm ci boroomam ba yegg ci benn niveau bi ci ruux fi la Sëñ Tuubaa demoon ak mag ñi nekkoon fii ni ko Sëñ Ahmadu waxee Sëñ Tuubaa amul woon ñaari leçon benn leçon bi Sëñ Tuubaa yor moom lay jox doomam moom lay jox ki jógee fa gën a sori ci adduna bi Sëñ Tuubaa amul woon ñaar vice versa amul ci Sëñ Tuubaa benn façon la yore mbiram zahiram ak baatinam dara yàqu ko jooju Sëñ Musaa Ka wax mbiram zahiram ak baatinam dara yàqu ko waaye nag bi muy jox doomam lay jox doomi jàmbur. moo tax séddale bi amul frustration. waaw xàmmeewul ni kii maa ko mee ñi Mbàkke la sant xàmmeewul ni kii sama jarbaat la xàmmeewul ni kii ma nga jóge Kirikoro Sëñ Tuubaa bi muy nekk ak mag ñi fii xamul kenn nu mu sant pas-pas rek la xamoon
ci pas-pas la laa ñoddi tëbb la sànni la fi mu la bëgg a sànni ci yàlla pas-pas rek la ànd woon ak mag ñi sa pas-pas la yóotu tëbb la kem ni nga sooboo ci moom ci pas-pas kem noonu ngay taqee maanaam dafa meloon ni maanaam bu ma ko doon misaal koo xam ni ci comprendre pour xale yi comprendre bu ma ko doon misaal damay wax ni dexub diwtiir la woon rek ñëpp sol lu weex taxaw ci tefes gi sëñ Tuubaa ci diggam ak yàlla ak fi mu daan yóbbu nit ñi ci yàlla dañ naan dexub diwtiir la ñëpp sol lu weex taxaw ku ne noo sooboo taqe noonu moo tax ma ni la xamul nu kenn sant sëñ Tuubaa xamuloon nu kenn tudd xamuloon nu kenn sant ci waxin ci ni pour ñuy comprendre sëñ Tuubaa pas-pas la xam ñi ne woon ak moom fii pas-pas a taxoon mu tëbb leen ba tubaab bi soupçonné xool supervisé xam ni ñii ay Ahmadou Bamba lañ léegi ñun kenn lañu jàppoon kenn lañu téye woon kenn lañu doon jéem a gàllankoor waaye kenn ki devenir na mbooloo moom mujj naa soppi ko mbooloo moom ndax mbooleem fu mu doon jaar ba ñun ñu koy xool di ko bëgg a freiner jaarloo dafa ñii ba ñuy mën lim mënoon ci saayir di def lim doon def ci saayir mooy lan doo leen fekk mukk ñu naan ña nga nay nelaw déedéet te nit ñi xam ni nelaw tollu ci nit nga xam ni yàllaa ko bindaale doomu aadama Sëñ Tuubaa transformé woon na mag ñi ba doo leen fekk ñu naan ña ngay nelaw dem nañ ba nelaw bokkatul ci seen programme lim njëkk a supprimer ci ñoom mooy nelaw teel leen a xamal ni bisa ngi ñëw kum neex tëdd kum naqari tëdd wàññi leen tëdd bi nga xam ne dem nañ ba daanaka xàmmeetuñ guddeeg bëccëg ci liggéeyal yàlla ñoom guddeeg bëccëg amatuñ ko woon ci liggéeyal yàlla ñu nekk kook moom fii doomam yu baax yi nga xam ni ñoom la meññ mu tarbiye leen ni ko sëñ Ahmadou waxe ndax gànnaar lañ ko fekke woon moom ñoom ñu ànd ñëw fii mu tarbiye leen fi ba ñaar ñooñu sëñ Ahmadou Ndiaye tudd léegi nga xam ni ñooy ñi nga xam ni ñoo sos lépp yoon wi gannaawam muy Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ñi nga xam ne sëñ Fallu Mbakke mu baax ma mu àndaloon moo daa wax ni ku fi ñëwati da ngay sof sama mag ju baax ja Cheikh Moustapha Mbakke rek a sos ñaar ñooñu fii la leen sëñ Tuubaa sampale kër ci barab bii ci dëkk bii la Cheikh Ahmadou Bamba sampale kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëñ Fallu Mbakke ñu ànd ak moom doxee doxin wow kee mooy doomi sëñ bi amu ci Cheikh Mouhamadou Moustapha njañ googu bokk ci turam nga xam ni tarbiya sëñ Tuubaa moo ko def waaw Cheikh Moustapha tarbiya sëñ Tuubaa moo tax njañ googu bokk ci turam ndax day tarbiyu sëriñ bi ba bopp bi doonum njañ di def li ñëpp di def wax nañ ni sax mas naa wax ni lu fi waay def ba seex maag yow a ko defandoo ba noppi ma ëppale la di doom sëñ Modou Moustapha waaw lu fi waay liggéey ba seex nee na sëñ Modou Moustapha nee na lu waay liggéey ci kër sëñ Tuubaa ba seex moog yow a ko defandoo xam nga Cheikh Moustapha li sëñ Amadou Ndiaye wax mooy dëgg dafa teel a feeñ moog sëñ Fallu Mbakke ci ñi teel a feeñ la muskal la fee ci kanamu sëñ bi ànd ak moom liggéey bi ñoom dañoo ànd ak sëñ Tuubaa liggéey bi moo tax mu ne lu fi waay def ba seex lu waay liggéey ba seex ñoo ko ànd ba noppi ma ëppale la di doom waaw bu dee néeg la ku ko takkalum néeg takkal naa ko bu ko dàq wax ne nañ dem ca curi ba ku ko jox aw fas jox naa ko fas wu ko gën bu dee bindalaat ku ko bindal kaamil bindal naa ko kaamil yu ko ëpp mbaa yu ko dàq ba noppi may doom loolu ko dal moo dal sëñ Fallu Mbakke ndax lépp ñoo ko àndoon fi mu toll kaamil yi benn yi amoon na waaye kaamil yi bokk looyu am na loolu dañuy wàññi naan nangami kaamil la leen sëñ Tuubaa boole fi néeg bi sëñ Ahmadou Ndiaye doon wax sëñ Tuubaa da leen di boole kaamil yi parce que sëñ Omar mooma waaw sëñ Omar gelongal moom sëñ Mbakke Ibra di rakki sëñ Tuubaa waaye xaw a toll ak ñoom ay at bokkoon na ci groupe bi nga xam si ni léeg-léeg sëñ bi tas kaamil si ñaar waaye léeg-léeg mu tas ko ci ñett waaye léeg-léeg mu tas ko ci ñeent sëñ Masamba Issa Dieye seen waajur la waaye la mu leen mage taxul mu bari ndax xam nga ni sëñ Masamba ginnaaw sëñ Mbakke moo doon sëñ ko sëñ Tuubaa jox aw tur moo
moo tax sëñ bi daana joxe kaamil yooyu kenn ku ne bind kaamilam moo tax ngay dégg ñu ne diw bindal na sëriñ bi nangami kaamil ci doom yi wala ci fere yi waaye daana joxe kaamil yoo xam ni sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha koy bind mu joxe kaamil yoo xam ni sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha ak sëñ Omar Mbacké Gelongal mu joxe kaamil yoo xam ni sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha ak sëñ Omar ak sëñ Massamba noonu la daan defee ak ñoom mooy amul kenn koo xam ni am nga lu beru lu ñu naan lii privilège la boo xam ni lim doon ci sëñ bi moo ko jox déedéet ku fi wut si li fi nekk daal may sa baay ku fi wut si li fi nekk may sa nijaay ku fi wut si li fi nekk may sa mag fii la nekkoon ak ñoom léegi nag jàmbur ba jóge fa gën a sori ci réew mi te ñëw wut si li fi nekk fi mu teg ñooñu la lay teg li muy digal ñooñu la lay digal li mu leen di tere la leen di tere fi mu leen tëbb la lay tëbb moo tax ngay dégg ñu naan kër diwa nga mel ni Tabaski kër diwa nga mel ni Tabaski mooy ki liggéey bi moom mosu ci dara bëgg ko sax nag bëgg ko ndax mas nañ koo wax ci yu mel noonu ci wàllum ku seex ba noppi mel ni ku defi yëf mu di ko laaj di laaj waxinu ndax mën nañ koo nangu liñ ko defalam déet wax nañ ni daf ni tekk bam yàgg mu ni ko ndax nit dina wàcc ba noppi lekkat ko ndax nit dina wàcc ba noppi lekkat ko wax nañ ni ñu ko déedéet Mbàkke mu ni li ma leen jox mu ngi mel ni ci manum wàcc ndax moom lam yor lu néew la ci joxe waaye yow mi mu ci jox lu néew nag dana rëy ci yow ba ëpp ndax moom moo toll noonu ci yàlla Cheikh Amadou Bamba lum la mën a defal lu mu mën a toll dina rëy ci yow ba ëpp waaye bul yaakaar ni moom mat na kom xëy waaw dama wax ni képp xoola seex si niñ toll ak seen daraja yeeg ki ñu doon mu wax ni kum mën a doon ci ñoom saa laa def ci yow saa laa def ci yow as ndiir rek laa def ci yow te dinaa koy faral di wax ñooñu mu yaroon ba tëbb leen ci boromam ba mu leer ko ni ñoom dootuñ soppi ko dootuñ bang-bangi ña nga ca yàlla ñooñu bi mu leen jàppee ba jëflanteeg moom loolu ba takkal leen ay ndombay tànk nga xam ni ñoom dootuñ rës mu xamal ñëpp ni sa borom gërëm na rek laa wax Sëñ Tuubaa fi mu toll lim daa def ci nit ñu topp ko da koy jaar ci sa borom gërëm na léegi rek maanaam diw ñëwal nga yegg si muñ la sa borom nee na gërëm na la te Sénégal dañoo banaliser loolu de fi mu toll du Sénégal sax yoonu murit ñoo banaliser turu seex waaw non turu seex rek turu seex la yoonu murit banaliser te kenn mus koo gis ci histoire de l'humanité Sëñ Ahmadu dafa wax lu am solo daf ni booy seet Sëñ Tuubaa doo ko gis ci ñu njëkk ña waaw ku mel ni moom doo ko gis ci ñu njëkk ña te leer na ni ci fii lu jëm ci kanam moom ku mel ni moom dootu am te jamono noonu te wul ak ku mel ni moom léegi ñun banaliser nañ ak ceex ñun dañoo banaliser ak ceex de koo wax ñu ni seex waa ndax lu mel ni seex nit gisoon na ko balaa Sëñ Tuubaa ñëw loolu rek lay demandé ndax lu mel ni seex nit gisoon na ko balaa Sëñ Tuubaa ñëw joxuñu la saafara nga naan joxuñu la téere nga takk sa borom nee na gërëm na la yére yi nga doon tarbiyoo noonu mu fagge nga xam ni ñàq nga ci ñàqati ci ba mu kole ci sa kaw yaram bi daanaka noonu mu fagge ñu waxal la noonu gërëm nañ la nga jóg bala ngaa yegg fi nga jëm junniy nit topp la yoo xamante ni kenn ku ci nekk la mu sol daa baax moom ah yow ngay kenn junniy góor ñëw kenn ku ne bëgg ngay bàyyam waaw ñu lay wax yaa nuy moom te foo dégg coow la nag maa leen ni moom ko fa yóbbu waaw dëgg la de problème foo ko dégg maa leen ni moom ko fa yóbbu waaye yaa nuy moom xam nga ne du indi problème yaa nuy moom kenn rek lan ko fi wax muy gën a daw nit ñi di gën a moytu nit ñi Sëñ Ahmadou ngi wax lu am solo ni dañ koo isolé waaye xamuñ ni isolement moo ko arrangé waaw biñ koy isolé dañoo bëgg lu ko déranger fekk isolement moo ko arrangé dañoo fekkewul ba muy wax Sëñ Gaawaan ni ko seex wéetaayu jaamu yàlla bii ma am ci Gabon moo tax ma ñaan sa borom mu may ma sax fii ba war a wàcc liggéey wàcc fi liggéey kon moom isolement moo ko arrangé li bëgg a def ak boromam wéet moo ko mën a may ñu andi ko fii ci wéetaay ba noppi di am yuñ koy jéem a xañ yoo xam ne moom soxlawul yooyu
te damaa mës a dem maa ngi jégalu ci waxin bi du hors sujet sax ci biir sujet bi la bokk damaa mës a dem Ndar ñu dugal ma ci néeg bi mu nekkoon ci biir gouvernance su Ndar ma gis lal bañ ko fa lal bañ fa tabax ñu lal bi bindoo nii waaw nga xam ne lal boobu du lal buñ mën a dal loo daal ndax ab lal nii lay bindoo ñu mën ci tëdd mais lal bi nii la bindoo daa mel ni lu teen waaw daa pant lal ba daa pant ñu ni sëñ bi lal bi lañ ko defaloon fii biñ ko dencee fii ma xool lal bi ba mu yàgg ma ni ñoom nag dañoo juum li tax dañoo juum mooy danoo fekk ku dul dallu ñu koy xiisee dallu ñu bëgg ko xiixaan ci dallu dañoo fekk ku dul dallu boo xam ne du tëdd ñu koy xiixaan ci fu muy tëdd kon dañoo juum mooy juum te googu nag mooy juum teg ca yéen Jolof gii dañ koy indi isolement lañ ko doon indi te fekk isolement moo ko arrangé te pour ñoom da koy déranger waaw Sëñ Tuubaa bi muy ñëw ci yéen dañ ko indi pour isoler ko pour lu ko déranger ndekete ñoom liñ koy indi moo ko arrangé loolu nag yàgg naa am ci moom ndax ku toll ni Cheikh Amadou Bamba bu ko yàlla tëggeeg noonu ni jamono mi yàllaa ngi ànd ak moom comme yàllaa ngi ànd ak moom nag ñoom fa yàlla di yewal seen xel yaak seen xalaat ya bañ jàpp ni mooy déranger suñu noon bi ndekete mooy arranger suñu noon bi ndax koo jéem a faagaagal ci jëmm ak ruu munta ne nga jéem koo faagaagal ci mbooloo bañatu koo topp effacer nit ñi digganteem ak moom munta ne nga jéem koo faagaagal ci dugal ko faf kenn du ko fa fekk mënta nekk ki nga xam ni moom la àndaloon moom ba waxoon la ca tàmbali ni la maa ngi ànd ak moom kooka bàyyiwu koog yow Sëriñ Tuubaa yàlla bàyyiwu koog noonu yi tëgg na koog ñoom na ndax bu ko tëggewutoon ak ñoom ñun ñii duñu jariñoo lii ñu jariñoo maanaam li am solo ci yëf yi mooy sëriñ bi muy sonn pour ñun ñu xéewloo ko la sëriñ bi muy sonn pour li wër environnement bi jariñoo ci loolu la am Sëñ Tuubaa sonnul coono moom ci boppam mu wëlbatiku di ko jariñoo dafa sonn coono bi mu ko sonnee ba pare ku ajoote ci moom di ci añ ba keroog yow mal xiyaam rawatina ñi ñuy tudd di ko tudd waaw liggéeyul lu jëm ci moom Sëñ Tuubaa lim sonn jëfandikoowu ko ki tax ñu tal ko ñun talu ko ñi koy wax nañ dëgg Sëñ Tuubaa moo tax ñu talu ko mais talu ko woon moo ko sonn ba ñu war cee jot mu dem bàyyeenu ko ndax joxoon nañ ko gànnaar mu jox ko naar yi waaw kon foofa amoon na fa waaw bu ñëwee ba fii ñu xañ ko koy daanaka mook benn yan déet wax wax sëñ Mourou Moustapha te sëñ Ahmadou wax ko léegi rek dafa war a dégloo nit loxo bu dereetal mu ni ko kukk ni ko lii ku la tàggaleeg moom du moroom borom la coono yi nit di daj pour am coono yi nit di daj pour am ñëpp xam nañ ko waxuma suñ kilifa yi tudduma leen waaye ñun ñii rek nga xam ne dañu yëngu Sëñ Tuubaa nit ñi xam ni kenn gisuñu ak loxo bu daar waaye du ñiit gaariti laax dootul limbooy sagar di daax loxoom du daar ci baax doy na kon mooy li mu sonn ñoo ko añee te mu leer nu ni moomuñu ko nag du suñuy yëf ndax suñuy naaw la rek ñoo nekk ci réew mi waaye boo nee Sëñ Tuubaa nee na ñaari yoon ba ñett sax mu dugal la ci biir mbiram moomu xéewalam googu ba yow sa loxo dootu daar ci baax waaw am na ñenn ci ñun ñoo xam ne daanaka bu leen neexoon jant bi du leen gis bu leen neexoon duñ gis jant bi te lépp di dox waaw waaye bu leen neexoon balaa ñoo génn jant so te lépp a ngi dox loolu nag ki la ko defal du moroom borom la moo tax damay faral di wax samay waxtaan yu bari man Saliou loolu sama engagement wu bopp damay wax ni
Cheikh Ahmadou Bamba li mu ñu téyal nun ci àdduna te nu ni moom lañ yaakaar yowmal xiyaam bëgg xaritoog kenn mbaa bëgg maslaa kenn bu taxee wutal ko ku mu dendal ñun duñu ay gor buñ dee sax mën nañoo dem suñu amul sax jërëjëf sëñ Saliou ñu sant ko bu baax a baax ci intervention bu am